maa ngi leen di nuyu di leen souhaiter ñoom ñëpp une très bonne fête de Saint-Valentin. léegi Saint-Valentin Thioro dañ doon laaj fan la soqe ko. Est-ce que tu sais que très sincèrement ça m'intéresse même pas la Saint-Valentin. Oui, je respecte nag ñi ciy door ñi koy fêter parce que ku nekk ak sa choix mais comme man masuma am chance bu fêter ko masuma du chance sax ou malchance, c'est-à-dire que je me dis que intéressé wu ma très sincèrement wallahi azim en toute sincérité ça m'intéresse pas masuma ko màggal masuma ko fêter donc mooy loolu. bu ma ko doon màggal dama naan li may fësal bés bu nekk ci mbëggeel rek moom laay fësal donc mbëggeel moom ça se vit tous les jours te moom laay wan sama pap samay yaay samay frères samay sœurs ñi may liggéeyal ñi ma bëgg ñu bëgg ma donc mooy loolu. ñi nga xam ne ñoo koy fête lan nga leen di wax tey ci 14 maa ngi leen di ñaanal une très bonne fête te ñu sax ci nag bu ñu ko màggal rek ci Saint-Valentin ci bésu 14 février après ñu jàll ci leneen mbëggeel chaque jour la loo xam ne ni que boo ko defee ki nga nekkal kontaan ci yow def ko parce que àdduna lépp mbëggeel la buñ ci dindee mbëggeel